ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant man may Alioune Pala Correa directeur général société bi ñoo tuddee lekku fii ci Sénégal mooy maanaam sunu moomeel sunu liggéey sunu ñaq ñu jariñoo fii sunu réew. tey bu ñu ñëwee gis li nga xam ne moom ngeen tabax lan la ak lu ngeen ci jublu ak surtout lan moo waral ngeen choisir Touba. D'abord li ñu tabax centre commercial ñu ngi ko tabax ci 4000 mètres carrés ci biir am na supermarché bu 1500 mètres carrés am na espace grande vente en gros parce que Touba dëkku bernel la doo ñëw ba Touba di jaay ay potu tomate 1 kilo ci biir fële après dinañ fa dem di ngeen gis ne am na espace boo xam ne luy peese kilo du fa dugg juróomi kilo jëm ci kaw la mooy vente en gros pour yombalal jigéen ñi seen waaj 300 mètres carrés la loolu rekk fa am lekku fi itam am na espace commercial centre commercial boo xam ne ci biti am na ñeenti compagnie assurance yu nekk ci kaw banque bu nekk ci suuf am na restaurant étage am na glacier loolu moom mooy supermarché bi maanaam dikke nañu investissement boo xam ne 4 milliards la metti woon na diisoon na moo tax tey jii may profiter ci occasion bi ngeen ma may pour di gërëm di féliciter di ndokkeel sunu président Khadim Kébé ndax gëm na Touba ndax liggéeyal na sëñ Touba juddu ci Touba di doomu Touba moo tax la mu am indi na ko fii pour waa Touba jariñoo ko fii de moom mën nañ ne comme di waxantu amul weddi gis bokku ci ndax xale yëpp ñu ngi nii toog gis ngeen leen ak seen tenue te ku xam lan mooy métier grande distribution xam ne supermarché bu toll nii lu mu néew dina démarrer ak 100 emplois yi yëpp dugg si nañ ñi ñëwagul xanaa mooy waa fruits et légumes ak ñeneen ñi nga xam ne ñooñ ñooy mujje yu sedd yi nga xam ne day teel a yàqu bu ñuy dugal yu dëgër yi la ñuy jëkk a dugal mais ñëpp recruter nañ leen contrat yëpp signé nañ leen lekku fii ci démarrage am créé na 100 emplois direct ku nekk ci commerce ragal concurrence bu lee boo nga takk say bagage daw parce que nag jënd ak jaay nit mënul nekk ci marché bi ne maay buur maay bumi benn buur rekk fi am mooy client boobu itam mooy sunu yaakaar waaye sunu liggéey mooy satisfaction am qualité bi ñu koy jox lekku fii comme ni ma leen ko waxee dafa am loo xam ne da ko jiital mooy sunu ganaar sunu fruit sunu légume sunu nen sunu yàpp ñun ñoo koy bayal sunu bopp ñooy defar lépp sunu bopp leneen li ci weesu itam mooy lekku fii signé na téeméer ak ñeent fukk contrat ak ay entreprise locale yoo xam ne ñoom tamit lépp lu ñuy produire fii lañ koy indi jaay ko boo dajalee lépp mu nekk 100% local muy consommer local kooku buñ ko amee mën nañ am yaakaar ne client buy sénégalais deretu sénégalais di daw sa yaram di nga ñëw ne man kat fii laa bokk fii laa jëm te la nga bëgg a di nga ko fekk ak njëg yi nga ko bëggee di nga ko fekk moo tax ñu ne buñ ko ubbee bu kenn ragal supermarché bii waa Touba nañu xam ne ñoo ko moom di nga fi am qualité hygiène et prix kooku moom engagé wu nañu te ci loolu lañ jublu. am na perspective gannaaw Touba. am na perspective yu baax sant yàlla ndaxte bii chantier bi moo nekkoon numéro 1 taalibe day dellu ci wetu sëriñam la mu am indi ko fa looloo tax sëñ Xaadim ne numéro 1 Touba la koy defa ba Touba bi mu juddoo foofu la koy yóbbu mais bu loolu wéyee dugg nañ ci kàttanu yàlla en 2024 dinañ ubbi Kaolack dinañ ubbi Saint-Louis dinañ ubbi Louga 2024 itam dinañ ubbi ñaari supermarché Dakar et à partir de 2026 ci la ñuy doog a commencé tasaaroo comme dem ba Ziguinchor commencé wër dëkk bi yëpp Sénégal kooku nag loolu moom buñ sénaaree dugg moomu ci la ñuy fanaan waaye ñu tënk rek mooy ku xam El Hadj Babacar Kébé
taalibe murit piir digganteem ak sëñ Moustapha Bassirou digganteem ak sëñ Abdoul Ahad ku xam soppi bi mu soppi sëñ Touba moom mi nga xam ne ba dara dul dara moo jëkk tabax palais fii si Touba ba may fit képp kuy taalibe murit boo amee tuuti indi fii tabax fi kër gu bakken bu baax moom mi nga xam ne ba dara dul dara moo jëkk tabax en 1974 centre commercial Sénégal tudde ko Dakar tudde ko Sampriba kon nag ñeent fukki at ak juróom bu doomam jógee sëñ Xaadim ne day topp jéego yi baay kooku yoon la ñun ñëpp ñu jàppale ko ndaxte jéego yooyu mu topp fa baayam tàmbalee fa la moom mi juddoo Touba foofu la dellu ne daf fay tàmbalee muy Touba moo tax centre commercial bi mu jëkk ubbi tudde ko lekku fi Touba gii la ko indi. Dañuy compléter en fait ce que nous voulons mettre en place comme ni day compléter donc li ñu mettre en place comme je vous expliquais. Donc c'est un centre commercial, c'est différent juste d'un supermarché qu'on installe qui attire des gens yoo xam ne dañuy ñëw bëgg a jënd ay produits mais il fallait que ñu xalaat également ci biir projet bi intégrer des services yoo xam ni nit ñi dinañ ko soxla yu mel ni banque yu mel ni restaurant yu mel ni ay services d'assurance yu mel ni également ay glaciers et cetera même ci biir sànq dañ ko doon fàtte di wax sax mais il y aura 2 boutiques yoo xam ni ki fay nekk ay produits ay parfums ak yu mel noonu lay jaay suñu liggéey fii en fait c'est en partie ginnaaw li DG bi wax sànq Aline Correa poursuivre un peu les intentions bu État Sénégal am dans la promotion de certaines activités te yooyu daf ci bokk la promotion de centres commerciaux donc ci wàllu boobu sax la ñu amee accompagnement État du Sénégal pour mën a réaliser yu mel nii ci biir ce qu'on appelle le code des investissements donc ñun boo leen di seetlu ci suñu wax suñu discours duñu wax rek supermarché ngeen visité sànq moom ngeen di gis moom la nit ñi di yaakaar ni moom rek moo fi am mais ci suñuy wax boo leen di seetlu bu baax dañ naan centre commercial te centre commercial buñ koy wax dafa ànd ak mun na nekk supermarché mun na nekk également galerie marchande permettre également ci population Touba yi bu ñu ñëwee fii li nga xam ni dañuy dem di ko gis feneen particulièrement Dakar wala dans d'autres grandes régions ñu mun ko am fii sur place donc gisin boobu la ñu am indi fii Touba li nga xam ni waa Touba dañ ko soxla du jarati ñu koy yóbbu feneen donc ci wàllu boobu ñun ni ñu constitué wu mooy une équipe de projet boo xam ni man maa ko jiite waaye man maay saytu projet yi nekk ci biir groupe bi yëpp mais particulièrement pour ce projet c'est Mohamed notre ingénieur génie civil moom moo piloté projet bi de bout en bout avec le soutien de nos partenaires l'entreprise GTS et ses partenaires également CCE qui s'est occupé de tout ce qui est lot technique. Je vous en prie. Salaamaaleykum man c'est Bamba Diagne directeur général entreprise GTS bi nga xamante ni moo tabax tey jii centre commercial bi ngeen ñëwoon tey jii visiter si ñun nag benn maillon lañ rek ci chaîne bi projet la ci xalaat lay démarrer ñu koy étudier ba décider du tabax bu ñu tabaxee ba pare jàll ci commercialisation ñun nag maillon bi ñu occupé ñun mooy réalisation bi à partir d'un client ba nga xamante ni moo ñu wóolu entreprise bari nañ fi mais ñu wóoluñu bu ñu la wóoloo nag li sa warugar rek mooy def sa kéemtalaay kàttan ba ñoom yaakaar bi ñu am ci yow bañ a tas liggéey la nag ba nga xamante ni jaar nañ ko fi ñu war a jaar ba egsi fi muy ouvrage ba nga xamante ni durée de vie minimale bi mën na dem au minimum 1 siècle mën na dem 100 ans c'est une structure qui a été très très bien étudiée nga xamante ni voilà dans la durée biñ ci waruñu ci mën a am benn problème li am solo loo nga xamante ni rek war nañ ci wax tuuti mooy lan bu ngeen xoolee slogan bi nekk ci biir supermarché bi gis ngeen fu ñu bind suñu moomeel lu nga xamante ni lépp fii la tàmbalee ci réew mi dellu si waat ci biir réew mi ñi ko initié ay sénégalais lañu ñoom seen xalaat la investissement bi aussi noonu ñi ko liggéey noonu bu ñu ñëwee ba jàll ci biir it ñi fi nekkaat ñëpp daanaka ñëpp ay sénégalais la ñu doon moo xam daal production locale la consommation locale moo ci war a topp. bon sécurité bi aussi xalaat nañ ko bu baax a baax bu ngeen seetloo ni ñu tabaxee bâtiment bi architecture bi à part fi ngeen gis ni ci kanam nii nga xam ni lii vitrage la li ci des lépp loo nga xamante ni mën naa dékku yenn insécurité yi mën a am la
voilà boo xoolee fële ci façade principale bi ouverture yu ndaw rek ñoo fa am yoo nga xamante ni tey jii bu dara xawoon fii lu demee ay manifestation yu demee noonu du mën a impacter ñi nga xam ñooy nekk ci biir. ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.